jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi mbokk yi maa ngi leen di nuyu tey nag dañu bëgg a wax ci lu jëm ci Thioune Boutique di tiktoker boo xam ne bu siiw la ci Sénégal. Thioune Boutique dinañu wax tamit ci Samba Ka mi nga xam ne moom tim tiktoker bu siiw la woon ci Sénégal mooy ki doon wax rang Thioune Boutique ñu gën koo xam ci Thioune Boutique bu doon def ay appel di piéger ay nit ñu bari apprécier woon lim doon def mu mel ni rek soo nekkee xale bul di yàkkamti ndax yàkkamti yàqule mais Sénégal ñu bari mënuñoo gérer seen carrière mënuñu gérer benn célébrité bi ndax dafa am ñoo xam ne bu ñu célébrer rek dugg ci ay tooxi doona yàqal seen bopp. Thioune Boutique mii li dal Samba Ka moo koy dal ndax Samba Ka bi mu commencé di nekk ci TikTok bi naan rang télé yi commencé ko invité rajo yi commencé ko invité ñu commencé ko bind ci journaux yi mënoon na faa jóge defar avenir am ci lu lew ci lu leer ndax gis nañ fi ay tiktoker ay youtubeur yoo xam ne dem nañ ba di liggéey ak ay entreprise yu mag a mag wala télé yu mag a mag jël leen ñu fay mujj di liggéey ndax nit ki da ngay commencer ci benn mbir waaye la say fekk mënoon nga ko sax bañ a xalaat waaye day fekk nga nekk nit ku dal nit ku teey nit ku xam sa bopp nit ku xam fan nga bëgg a dem. Thioune Boutique nekk na tiktoker boo xam ne tey mënoon naa dem bay liggéey ak entreprise yu mag yépp ci Sénégal wala ci bitim réew ndax ñu bari nañ ko doon suivre ndax nit day commencer ci benn mbir mais bul xam fa ngay mujjee ji ndax mën nga commencer ci TikTok dem ba télé gis la jël la ngay liggéey ci télévision wala nga liggéey ci rajo wala ngay publicité la ay entreprise ba nga xam ne dinga si mën a gagner sa vie ndax am na loo xam ne liggéey la ndax ñu bari bu ñu bëggee publicité wala seen visibilité mën nañ ko jaarale ci réseaux sociaux yi li tax may def wax ji nag mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ay tiktoker ak ay youtubeur nekk ay ndaw nekk jeune dañoo nañu ànd ak dal bu leen àdduna yóbbaale bu ñu yàkkamti tamit seen àdduna bu ñu dund lu ñu àttanut waaw ndax réew sax lim man lay def keroog dégg ngeen Ousmane Sonko wax ko nee na li réew àttan lay def ak lim man mais boo xawee siiw bëgg a dund genn dund gi man ngaa dem ba dugal sa bopp ci musiba ndax Thioune Boutique mii dafa am benn pharmacien bu ko porté plainte ndax moom dafa escroquer ab pharmacien na ko dama lay jox ñetti terrain pharmacien bi jox ko 15 millions Thioune Boutique joxu ko terrain yi ñu fexe ba jàpp ko ba teg ko loxo biñ koy jàpp sax dañ ko piéger mais Thioune Boutique tribunal grande instance bu Diourbel àtte na ko ba tëj ko lu toll ci benn atu kaso waaye juróom benn weer yi lay tëdd ba pare ñu amande ko 16 millions 15 millions la ko pharmacien bi joxoon fi mu ne nii dina rembourser 16 millions ba pare dina tëdd juróom benn weer moom Thioune Boutique te tey Samba Ka moom tim ci sàcc lañ ko doon jàppe doon sàcc ñu jàpp ko tëj ko 2 at après si lañu ko génne mais Samba Ka ba mu naan rang kenn déggatu ko ba mu génnee ci kaso bi ndax lu mu def dootul saf nit ñi
ndax boo génnatee li ñuy njëkk a xool ci moom mooy yow ab luubalkan nga. Thioune Boutique mii appel yi mu doon def nit ñi mu nekkoon lu xorom ñëpp doon ko suivre tey na mu ko doon defee dootu ko mënati non seulement dootul amati dootu ci fireeti ndax nit rek la mais ni mu safe woon nit ñi dootu ko safeeti nit ñi ndax boo nekkee ndaw tàmbalee dugg ci ay caaxaan ak i tappale dootoo safati kenn. bëri na nag ay tiktokeur yu mu dal amoon ab tiktokeur bu jigéen bu ñëpp doon seetaan muy fecc ak i defi mbir waaye ba mu duggee ci encaissé xaalis ngir nit kuñ ko waroon a jàppalee nam sa doxalee ak la ko sa fekk tax na safatut kenn. loolu nag mooy dal Thioune Boutique mii. kon nit ñi il faut que ñuy ànd ak seen xalaat ak seen xel rawatina buñ nekkee ci réseaux sociaux yi ba am ci benn tur bi. nit ki soo demee ba am benn tur ba siiw danga koy exploiter nga am encadrement bu baax xam ne yàlla waxul kenn dara. mën nga nekk ci TikTok bi, Facebook bi, nekk YouTuber, dem bañ lay dégg fépp, mais day fekk ngay def li nga tollool, nangoo rampe, nangoo dund li nga tollool, bañ a yàkkamti, bañ a dugg ci loo xamut. loolu ku koy def yàlla mën na laa defal sutura, mën na laa defal xéewal. kon mbokk yi, information baa ngi noonu. Thioune Boutique la, moom laa leen doon jox information bi ci tukkee ci ay mbiram. Kaso nag yéene wuñ ko kenn. kon mbokk yi ñu leen di sant, di leen di gërëm.